Bismillah. Ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله باب li ab buntu la fi imamati ci jiite wa hukmu imam ak atib iliman wal ma'mum ak ma'mum manam jiite ak atib koy jiite ak atib kañuy jiite waya ummu dana jiite annaas nit ña afdaluhum ko gën ci ñoom wa afqahum te gën jaa dégg fiq ci ñoom ñeena bu fekkee ñu fa tase ab lim lañ bu mat ilimaan kenn ku ci ne kon kenn ku ci jiite rek mu baax waaye nag ka ci gën di nag gën caa dégg fiq say boon jiital ko du tee nag kenn ku jiite mu baax wala ta ummu du jiite almaratu jigéen fii faridatin ci lu farata wala naafil caageem naafila laa rijaalan du jiite ay góor wala lisaan du caageem ay jigéen ilimaan moom neen dañuy sartu muy góor te bañ nekk jigéen moom dañuy jàpp ne du jiite góor du jiite sax jigéen ne moom jooju wax daal lañ gën a dëgëral wa yaqraw dana jàng maxal imaam ànd ak ilimaan fii maa ci la nga xam ne yu siru dana yellu fii ci moom wala yaqraw te du jàng moo ànd ak moom fii maa ci la nga xam ne yejj xaw dana biral fii ci moom dañoo taamu bu su ilimaan de yàlla di wax ci suuf ngay wax ci suuf yow itam ndax sama xel dañu nekk ci leneen waaye nag bu su ilimaan de biral moom ci yoonu maal dañu sit ngay jàng moo xam ne nga yelu rawante ne ngay jéem biral di yëkkati bu su ilimaan de biral moom doonte déggoo ko moo xam ne ngaa sori moo xam kàddoom daa jógut lay sunna mooy nga ne pat déglu am njàngam ndax dañuy jàpp ne moom bu jàngee rek jàngal na la wa man adraka ku jot rek xaban adraka fa ak sara topp lu ko xad adraka kon jot na aljamaata mbooloo ma fa yàq dina fay baxda salaami imaam ci gannaaw salmal ilimaan maa la nga xam ne faataxo rawoon na ko xalaa nax yu maa ci mel li nga xam ne ci ñëwub la nga xam ne faxala defoon na ko al imaam ilimaan ba fi xiraat ci njàng ma wa amaatu xiyaamin daal ci taxawaay ba wala julleesi ak jataay ba fa fi anluhoo jëfam ka fi anlil baani mi ngi mel ne jëfi aji jokk al musalli ji aji julli wax dafa moom rek ñene boo di fiyee fekk ilimaan raw la kon na ngay seet ba xam boo ci xasee am li mattu rakk rek xamal ne kon am nga julli mbooloo ga nga xam ne kon lañu wax ne julli mbooloo doy na ko julli kenn am nga tuyaaba jooja doo ko sañ a baam waat ci beneen mbooloo su ko defee nee na bu fekkee rawoon na la nag bu ilimaan sëlmalee la mu rawe woon da ngay taxaw temm ci fay ko rakk bu ne lam ci jàngoon bu dee faatiha bu saar moom nga cay jàng bu ko biralee nga biral ko bu fekkee dafa jàng ab rakk faatiha kese boo ko dee fay faatiha kese nga ciy fay su biralee nga biral bu yeloo nga yeloo ci wàllu taxawaay bi ak toogaay bi nag moom doo seet ba xam fii ilimaan toogoon na fi wala fii toogi foofu da ngay seet rek foo xam ne sa ñaar la rek da nga toog foofa foo xam ne sa ñaareel nag doonte ilimaan toogoon na fa yow bul fa toog man nga koo misaale timis rek buñ la ci rawe woon ñaari rakk nga fekkee rek bu mujj ba kon xam nga boo jógee ba taxaw gannaaw bu ilimaan sëlmalee rakk ba ngay njëkk a taxaw da nga ci jàng faatiha ak saar te biral ko ndax loolu moo nekkoon bu njëkkub ilimaan lam jàngoon moom ngay jàng kon faatiha ak saar te biral ko waaye bu rakk ba bu jeexee da ngay toog foofu taay te ilimaan toogu foofu ndax benn la woon ca moom waaye daa sopp ko yow ñaar ndax da ngaa fekk benn bu mujj kon boo ci tegaatee benn rek ñaar la ci yow nga daal toog foofu taay sa taay digg boo jógaatee ba taxaw ci sa taay jooju ci am nit la nga taxaw waaye da nga ciy jàng faatiha ak saar te biral ko ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan ba mu rawe woon yow na la soppi ko sam ñetteel ci ne sa julli tëdd rek waaye ñaareel la woon ci ilimaan wa man salla ku julli wax dafa moom rek fa la woon ñal na ko an yuhida mu baamu fil jamaahati ci mbooloo lil fadli ngir gëneel la fii zalika ci loolee ilal maxari ba bëri timis wax dafa moom rek nee na bu fekkee da ngaa jiwoon yow dong gannaaw ba nga gis mbooloo mu julli kon na nga baamu ca mbooloo ma ci kaw sopp rek ndax laaj nga loolu mbooloo dañu wax ne julli mbooloo gën nga julli kenn ñaar fukki tegal juróom ñaar benn addis ba ne ñaar fukki xaaju juróom kon nag boo julli yow dong gannaaw ba nga gis mbooloo ñu bëgg nga baamu julli ga ndax nga am nga lëlal mbooloo am na yaar yoo xam ne moom doo ko baamu ngir nga leen mooy timis moom mooy benn ba boo ko séddul itam baax yow dong itam du tax nga baamu ko ci mbooloo ak gee boo xasee wétar gee bu fekkee wétaragoo mën nga koo baam waaye boo xasee wétar moom doo ko baamu ngir ngëneel
wa min adraka ku dab rakatan adraka fa aksara topp lu ko min salaat jamaat julli mbooloo fala yuhiduha du ko baamuwaat fii jamaatin ci beneen mbooloo nee na julli mbooloo ba boo xasee am benn rakk rek dëgg la sax nga fekk woon lépp moo ëpp tuyaabu waaye boo xasee fekk benn rakk day mel ne jot nga julli mbooloo ga ba tax na doo mën a baamuwaat nag léegi ngir ne fekkiwu ma ca lépp julli ga déedéet wa man lam yudrik koo xam ne jotul illa tashahhud nga ne taaya aw sujjóot wala sujjóot fa la xoo ñeel na ko ay yuhida mu baamu fii jamaatin ci am mbooloo nee na bu fekkee rakk mujj ba ci nga ñëwoon te fekkee woo jàpp ci woom yi xam ne kon amoo lu mat rakk sax ngaa fekk lu mel taaya sujjóot yooyu kon boo gisaatee mbooloo muy julli mën nga caa baamu ndax nga am nga neef bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Almouridiyyah ngeen di bës fii ci biir sabone bi fiika ya Allah